man sa dama xam loolu fi def. Du ngeen takk seen bagage ngeen dem ñun 2000. Léegi yow sa ay fan laa ko dugal? Sama ay maa koomee ci xol bi seetu guy sama rakk la. Man maa nobatoo Ndoli. Nopp nit ba nobatoo ko dafay am. Dama la bëgg dama la nopp. Pourquoi toutes ces questions? Rien, c'est normal. Vous n'en avez pas parlé? Arrête, c'est pas ça. Jogna kodu ya serigne bi du nit. Man fu ndanan ne dama koy xam. Du nit. Bitel lu mu forox lu mu xeng doyu. Su ko defé nak ñom nak buñu démé ba jël seen bitel bu leen neexé ñu def ci parfum gu leen neex. Xam rek fa mu and ak ay door. Li mom man yaakaruma est-ce que GP bi dina ko laal mais grand dafa xeng dé. Ma récupéré waté ba déllu wat. Mom damay nekkat aw wala mom damay demat nekkat lan nekkat aw wala ñaarel wa sey bi tassut ba ngay nekk ñaarel ak leneen la nga doonon rek nga doon ya sa blanc la la jam la wote tay très joli tu vas bien bien et beau donc mom la yo kay fi fofu dafa wet hein na fi ma tok non baxna li sal bi ñu ko gëna bax nak may ron sétan ay micro bu su bëni ya mané won gennel sara biscuit nen dalu chara ni ma fo mango ni ma fo mango ya mane won gennel sara sama mu ci bital nama abon rek la bëgg altina ya yallo mara fule duguna fa visa rek.